salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ku abonné gul ñoo ngi lay ñaan nga abonné. xibaar yi dañ koy door ci gone gi di Axel Disasi moom nag nartoon a dem ci équipe nationale bu France waaye dina dem ndax gone gi di Ibrahima Konaté moom la Didier Deschamps woowoon waaye gone gi nekk ci Liverpool dafa blessé looloo tax gone gi nekk ci Chelsea di wuyoo ci tur Axel Disasi mooy dem remplacer ko foofee ci équipe nationale bu France. Bruno Genesio coach bu Stade Rennais moom nag ëllëgam ci équipe boobee mi ngi ci danger ndax kat équipe bii di Lyon la doon jàkkaarloo démb waaye Lyon ndam lu njëkk ci Ligue 1 boobee démb lañ ko am ci kaw équipe bi nga xamante ni moo di ren ca Roison Park ci seen kër lañ leen fekk teg ci duma leen loolee nag tax na ba avenir u gone gi mi ngi ci danger te mën nañ koo dàq waaye lépp lu ci am rek ci trêve bi lañ koy décider fii trêve bi di jeex maanaam fii équipe nationale yi di football bay ñëwaat dinañ ci décider ñoom waa ren ba xam dañuy dàq Bruno Genesio wala dañ koy bàyyi foofee ca club. Real Madrid danañ yokk contrat bu Eder Militao ginnaaw bi ñuy yokkee contrat bu Vinicius ak Rodrigo yokk contrat bu ki nga xamante ni moo di Federico Valverde ak gone gii di Camavinga fan yu néew yi di ñëw rek danañ yokk contrat ki nga xamante ni moo di Eder Militao di doomu Brésil danañ yokk contrat ba 2028 nag waaye nag def ca clause de libératoire buy toll ci 1 milliard d'euros. Rudi Garcia ak Napoli jamono ji lu weesu la histoire la ndax kat dàq nañ ko doonatut coach bu Napoli ginnaaw ba nga xamee ne ñàkk na match bi mu doon amal démb di ci jàkkaarloog Empoli ginnaaw bi ñu ko dàqee nag ki koy remplacer ci club boobee di Napoli moo di Igor Tudor doomu Croatie bi jubóo na ak De Laurentiis di président bu Napoli jamono ji mooy tàggat équipe bii di Napoli. Marcelino dem na ca Villarreal signé na fa contrat ba atum 2026 ginnaaw ba ñu dàqee seen coach bii di Pacheta ñoom waa Villarreal jamono ji seenu coach du kenn ku Marcelino jaaroon ca Marseille mooy tàggat équipe bii di Villarreal. Jadon Sancho ak Richarlison jamono ji nag club yi nekk ci Arabie Saoudite ñoom lañ teg ay gët ñoom ñaar ñi nag li club yooyee bëgg moo di buñ eggee ci mercato bi ñu ne leen coppet yóbbu ci Arabie Saoudite loolee nag mën naa nekk wala sax mën naa nekk ci wetu ki nga xam ne moo di Jadon Sancho ndax moom bu mercato bi ñëwee day jóge ca Manchester United loolu moom kenn wéranteetu ko waaye Richarlison nag dana jóge ca Tottenham du jóge ca Tottenham loolu leeragul waaye lu wér te wóor moo di club yéene ci Arabie Saoudite teg nañ seen bët ci ñaari gone yi muy Richarlison ak Jadon Sancho. Luis Suarez El Pistolero dellu na ci équipe nationale bu Uruguay moom nag ba Marcelo Bielsa dalee tàggat club boobee ba tey kenn woowagu ko dafa mel ne dañu ko fàtte woon rek moom ak légende bi di Edinson Cavani waaye Luis El Pistolero Suarez saison bu baax ba nga xam ne ma ngi koy def ci Germinho di Brésil dugal na foofee nag ci saison bi léegi ruy toll ci 16 bi loolee nag tax na ba coach bi di Marcelo Bielsa woowaat nag légende bi di Suarez ngir mu ñëw bokk ca match ya nga xam ne war nañ koo amal. Rafael Diaz Beloli ñu gën koo xam ci tur Rafinha nekk ci FC Barcelone jamono ji nag Barcelone liñ bëgg moo di xam ba xam dañuy koy jaay wala dañ koy téye moom nag équipe yi ko bëgg ci championnat bu Angleterre bëri nañ lool Barcelone nag liñ bëgg moo di bu club ñëwaatee bu saison bi jeexee bëgg koo jënd ñu jaay ko waaye loolee seen directeur sportif bii di wuyoo ci turu Deco àndu ca Deco nag lim bëgg moo di ñu bàyyi Rafinha ci club boobee Deco nag mooy agent bu Rafinha ba léegi waaye bëggul Rafinha jóge ci club boobee dara mënatut a tey Antoine Griezmann te démb bi ñuy jàkkaarloog Celta Vigo wane na ko gone gii di Antoine Griezmann di doomu France démb dafa dugal def passe décisif loolee nag tax na mu am ñetti téeméeri bi ci carrière am waaye doon meilleur buteur ci équipe boobee di Atlético Madrid ba Atlético Madrid doonee ëpp club ba léegi mooy ñaareelu nit ba nga xam ne moo fa ëppale ay bi te juróomi bi rek dina doy Antoine Griezmann ngir mu nekk meilleur buteur ci histoire Atlético Madrid. Calabria ak Manuel Locatelli match yi nga xamante ni waa Italie war nañ ko am duñ ca bokk li ko waral nag moo di ay blessé jamono ji nag ki ñuy xool dana bokk ca match yam du ci bokk moo di gone gi di Cambiaso ginnaaw bi nga xamee ne Calabria ak gone gi di Locatelli duñ bokk ca ñaari match yooyee Cambiaso tamit dafa am blessure waaye dinañ xool ndax dina ca mën a bokk wala du ca bokk. L'international danois Christian Eriksen doomu Danemark bii di Christian Eriksen nekk ca Manchester United dina toog weer woo xam ne du ko football li ko waral mooy dafa am gaañu ca omba moom nag gone gi dana toog weer woo xam ne du ko football waaye du moom dong ndax it doomu Danemark bii di Rasmus Højlund nekk ca Manchester United moom it dafa blessé club bi nag liñ jàpp mooy balaa weeru novembre wee jeex moom dina ñëwaat ci terrain bi. Diogo Dalot tamit nekk ca Manchester United ñu bëri dañoo jàppoon ne dafa blessé ndax kat waa Portugal dañ koo woowoon ba mu yàgg ñu seppi ko ci liste boobee blessé wul nag waaye soxnaam dafay waaj am doom loolee moo tax waa Portugal seppi ko ci liste ba ngir kat mu mën a dem taxaw soxnaam si loolee waa Manchester United ñoo xamle waaye fan yii di ñëw li nga xamle moo di Dalot dina ñëwaat ci terrain yi ndax dara jotu ko. Manchester United bëri nañ ay blessure waaye Manchester City rëccuñu ndax seen gardien bi di Ederson waa Brésil seppi nañ ko ci seenu liste donte woowoon nañ ko waaye dafa am blessure ci diggante bi looloo tax match yi Brésil am du ko mën a football Ederson seppi nañ ko ci liste ba gardien Manchester City bi dafa blessé. Xavinho du jóge ca Girona loolu du samay kadduy Ferran Soriano la di directeur bu City Football Group nag ñoom moom équipe bi di Girona waaye Ferran Soriano lim xam le moo di gone gi du jóge ci club bi donte club yu bëri bëggoon nañ ko ci mel ne FC Barcelone waaye
gone gi di Savinho doom Brésil day des ci club boobee ba saison bi jeex. loolee kadduy Ferran Soriano la. waa Getafe li ñu bëgg moo di yokk abbu gi nga xam ne abbu nañ ko gone gi di Mason Greenwood ndax kat Greenwood ma ngay dox ci Getafe loolee moo tax ñu bëgg ñu waxtaan ak waa Manchester United ñuy yokk abbu gi mu gën a dem ba nga xam ne day weesu ci liñ waxante woon wala sax ñu waxtaan ak waa Manchester United jënd gone gi di Mason Greenwood ndax kat doomu Angleterre bi mi ngi def saison bu baax. loolee moo tax ñu bëgg a waxtaan ak waa Manchester United ginnaaw dañ leen koo aaloon ba saison bi jeex ñu yokk abbu googee mu gën a toog ci club ba wala sax ñu jënd gone gi di Mason Greenwood. Riyad Mahrez di doomu Algérie yëkkat nay kàddu jëmale ko ci ballon d'or africain bi lim xam le nag mooy ballon d'or boobee fu ñu ko daan tudd dinañ dégg turu Sadio Mané ak Mohamed Salah waaye ren ji nag dina metti ci ñoom ndax kat li ma def naa saison bu rëy loolee kàddu Riyad Mahrez la nee na jël naa li nga xamante ni moo di FA Cup ak waa Manchester City jël li nga xam ne moo di Ligue des Champions jëlit li nga xam ne mooy Premier League ci benn saison bi te ca sama équipe nationale tamit dugal naa fa 20 bi joxe fa 15 caviar maanaam 15 passes décisives Riyad Mahrez say wax ba léegi de mu ne donte ki nga xam ne moo di Yassine Bounoul di doomu Maroc def na saison bu baax ba mu demee ca coupe du monde ba ca Séville tamit def na fa saison bu baax ndax it moo jël Europa League ba waaye nag loolee mu def lépp kenn mënu koo tëkkale ak ñetti coupe yi nga xam ne jël naa ko ci benn saison muy FA Cup Ligue des Champions ak Premier League kon nag Mahrez jàpp na ne ballon d'or bi war na koo mën a jël kaddu yooyu nag kaddu Riyad Mahrez la xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen leen fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification nga xam ne luñ dugal kenn du leen njëkk a jot jaa ngeen jëf